بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk daaray taarixu al islam, seen mbokk seen xarit Mouhamadul Bousayri ñëwaat nañu ci suñu daara ji nga xam ne mooy taarixu lislaam, jaar-jaaru lislaam, maanaam histoire lislaam. loolu nag ni ma koy waxee jotaay bu ci nekk, buñ koy nettaliwaat di ko nettaliwaat daf ñuy yokk rek mbëggeel ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ña ca topp ak ña ca topp. loolee di wéy noonee di wéy ba sunu tey nay wéy di wéy. képp kuy magu lislaam rek nga xam ni duñ la gëme di la waxtaane day nekk loo xam ni lu yokk suñ ngëm yàlla, ndax bu ñuy waxtaane say jaar-jaar ak say jëf li ñuy bëgg rek mooy roy ci moom yi ñuy waxtaan. loolu nag mu commencé ci Abi Bakr as-Siddiqu radiyallahu anhu ba ki mujj nekk mag ci magul islaam yi. ñi ngi woon ci gannaaw bi nga xamee ni Ousmane dañ koo faagaagal, ray ko tooñ bu méttee métti ba ñu jaayanteeg Ali nag nekk nañ ci Madina lu yàgg. Ousmane ña ko rey kenn waxu ci dara, ci lañ wax ni Talha ak Zubair ci lañ dem génn Madina dem Makka tase fa ak Aïcha ak yenn saxaaba yi. ñu def fa seen ay réunion pour dem wëri ña nga xam ne ñoo rey Ousmane, seeti leen. bañ moo tax ñu daal di jubali Basra. bañ demee nag waxoon nañu la fa xewoon, mooy ni bañ ñëwee jot nañ faa xeex ak ay nit ba rey nañu juróom benn ca ña rey Ousmane. Jabala moom mi cala ca ñañu rey cala bokk. ba nga xamee ni Jabala moom sax moo jiite woon mbooloo moomee nga xam ni ñoo génnoon doon jàmmaarloog ñoom Talha ak Zubair ak Aïcha. Ali bi mu yëgee lii nag ci la maanaam préparé 10,000 ci soldaar moom it jubali Basra pour dem jàmmaarloog ñoom, du xeex ak ñoom de, dem maanaam tere leen ak waxtaan ak ñoom ni lii pour lan, lu tax lii am. ba ñëwee nag ba Ali waxtaan ak ñoom ba pare wax nañu ba juboo ñoom ñaari kuréel yi. Ali xamal na leen ni Ousmane ñi ko rey fokk ñu rey leen, wante fokk mbir yi dem ba dal ba lépp ni tekk ñu soog a xool ña rey Ousmane ngir ñu jéem a def ci ñoom seen kaw àtte. loolu nag dem nañ ba juboo ba Ali sax préparé ñibbi si xeex amul. Talha ak Zubair ak Aïcha ñoom it préparé ñibbi si, wante Abdullah ibnu Saba ak ñamu àndal ñu leen di tudde as-Sabaiyun ñoom ñoo ci noppiwul. bi ñu tëddee ba ci guddi gi ci lañ jóg ñoom songi kuréelu Ali, soldaari Ali. waa kër Ali daal di jóg ñoom it daal di yaakaar ni waa kër Talha ak Zubair ak Aïcha ñoom ñoo leen ñu songu ñooñu. ba ñu leen songee nag xeex commencé nag am, xeex bi commencé na, wante xeex bi niñ ko waxee woon Talha bokku ci, Ali bokku ci, Zubair bokku ci, Aïcha bokku ci. ñan ñoo doon xeex?
sabaiyun ñoo dugg ci ñoom ñoo jaxasoog waa kër Ali di xeex ak ñoom Talha ak Zubair ak Aïcha seen soldat Ali ma ngay ma ngay calmer ay soldaaram mënu ko Talha ak Zubair ak Aïcha ña ngay calmer seen soldat mënuñu ko ndax ñoom dañoo jékk ba yàgg rek ñaari kuréel yi commencé xeex ñoom njiit ngi seen bopp dañ leen a bett Ali ma nga woon ma nga woon maanaam ca catal soldat ya lu xew ñu ni maanaam waa kër ñu daani waa kër Talha ñoom ñooñu jëkk a song te fekk du ñooñu Abdullah ibnu Saba mu bon moomu ne wax naa ne Abdullah ibnu Saba juif la boo xam ni dafa jël mbubbu lislaam ràngoo ko pour bëgg a dugg ci biir jullit ñi yàq ci lislaam te def na ko maanaam loolu nag réussir na ci lu bare bare wante nag moom safaraan koy xaar safaru su tàng ma ngay xaar Abdullahi ibnu Saba moom yi léegi bi xeex bi kon léegi xeex bi démarré na Ali mi ngi jéem a kal Ali mi na ayyuha nnaas atunsituun comme ni ko Ibn Asakir xalifa ni ko taarix nim ñëwee ci taarixu xalifa ibn xalifa أيها الناس أتنصتون فأصبحوا لا ينصتون علي داني أف فراش نار وذبان طمع معنام علي رضي الله عنه جبنا لنا كلمة باتاي نبن علي داني أف معنام نتكو دم باتاي ci ay mbir xamoo nooy def daadi sori mbir mi Talha xeexul Zubair xeexul Aïcha xeexul léegi nag kenn ku ci nekk mujj na Aïcha ci boppam as-Sabaiyun lay wax ki nga xam ne moo doon qaadi Basra ka fa nekkoon di qaadi Basra moom ci boppam dafa yëkkati kaamil bi daan leen respecté leen alquran ji moom ci boppam ñu sànni ko ay fett qaadi Basra ci boppam ka nga xam ne moo fa nekkoon gouverneur ca jamonoy Ousmane ba ci Ali kookee ñu rey ko Aïcha nekk ci biir hawdaj gi li naan hawdaj mooy gileem maanaam gileem kees gi nekk ci kaw Aïcha nekkuloon ko am yaram xaj na ci kees googu Aïcha bis bu nekk fa ca lay nekk ci kees googu nag Aïcha fa la nekk léegi xeex bi démarré na metti nag ñi ngi ci rey nañ ci ñu baree bari rey nañ ci ay saxaaba rey nañ ci ay taabiun ñu baax a baax ñan ñoo leen rey ñi nga xam ni ñooy as-Sabaiyun mujj na nag Aïcha ci boppam moom ci boppam lañ soxla Sabaiyun luñ bëgg nañ jéem a faagaagal Aïcha rey ko ak nuñ ko mën a rey léegi nag ñoom ñu ngi koy fet Aïcha ci biir Aïcha mi ngi ci biir hawdaj gi néeg boobu nga xam ni néeg su ndaw so nga xam moom lañu teg ci kaw gileem gi léegi ñi ngi défendre Aïcha pour léegi Aïcha kenn mënu see jot kenn mënu la aks ñëw ba aks ci Aïcha ndax ñu ngi koy défendre ñu ngi rey mujj na Aïcha mujj na kees gi nga xam ne ci la Aïcha nekkoon ñu sànni ci ay fet di sànni ay fet ba boo gisee dafay mel ne signeel xam nga signeel ni dégg yi di bare ci kaw noonee la fett yi meloon ci kees gi nga xam ne ci la Aïcha duggoon maanaam kii mooy yaay jullit ñi gis nga Sabaiyun Abdullah ibn Saba ak ñi ànd ak moom Aïcha na génn àddina nañ ko rey ak nuñ ko mën a rey nañu ko rey ak nuñ ko mën a reyee léegi nag kenn mënuta téye kenn Aïcha ci boppam mi ngi wax tadakkaru yawm alxisaab ragal leen yàlla maanaam yéen nit ñi ragal leen yawmal qiyaama faale wuñu ko te nit ñi mënuñu maanaam daw mënta nekk ndaxte Aïcha ñi ànd ak moom kenn mënta dem bàyyi Aïcha Zubair lan moo doon rôlam mi ngi jéem a mi ngi calmer mënu ko Talha mi ngi leen di calmer mënu ko Aïcha ma nga yooxu naan nit ñi ragal leen yàlla faale wuñu ko
Ali ma nga jéem a calmer ay aw nitam faale wuñ ko kon léegi xeex bi fan la mettee woon mooy ñi ànd ak Ali ak ñi ànd ak Talha ak Zubayr ak Aïcha ñi ànd ak Ali am ci ñoo xam ne te mooy as-sabaiyun ñoom Aïcha nag léegi lañ soxla léegi ña ngay fetti kees gi ci fi Aïcha nekk ñii ña ngay défendre Aïcha ñii ña ngay bëgg agsi ci Aïcha léegi loolu ñoom mënuñ ci agsi léegi nag Muhammad ibn Abi Bakar moom nga xam ne rakku Aïcha la Muhammad moom moo fexe ba agsi ci gileemu Aïcha parce que gis na ni loolu donc lañ mën a def pour solution am ndaxte Aïcha gileem gaa ngi taxaw ña ngay sànni rek Aïcha ma nga yoox du yooxu jooy dafa yooxu ngir calmer nit ñi waaye nit ñi faale wuñ ko Aïcha bu génnoon rek fett dina ko dal te bu ko fettu daloon nag foofu lañ koy reyee muy mbir mu rëy rëy Muhammad ibn Abubakar daan leen daa di wax ñi ànd ak Aïcha ni leen dagg leen tànk giléem gi ndax giléem gi daanu dagg leen tànk giléem ndax comme giléem gi ni nekk ci kaw noonu ñuy fetti dóor fokk ñu biñ daggee tànk giléem gi nag giléem gi daanu léegi kees gi nga xam ne moom moo defoon Aïcha daal di daanu ànd ak moom wante Aïcha génnu ñu fexe ba léegi bi mu daanoo nag ñu daal di gaawantu jël Aïcha dugal ko ci biir kër Ali ki gis nga maanaam kon gis nga chiite yi li ñuy wax dañoo ñu gaawantu jël Aïcha dugal ko ci biir néegu Ali maanaam fi Ali nekk ci muaskaram ci la xeex bi arrêté lu tax mu arrêté parce que gis na ne Aïcha mucc na ban demee ba gis ne Aïcha mucc na nag ñi ànd ak Aïcha daal daw ñenn ñu bay daal daw nag léegi parce que li taxoon dawuñu Aïcha la ñu doon défendre maanaam seen bakkan des ci moo gën bakkanu Aïcha des ci xeex bi daa di xaw a calmé wu ñi daan défendre Aïcha ñi doon défendre mënatu ñoo taxaw ñu daw ndaxte waa kër Ali fukki junni nit lañ waa kër Talha ak Zubair ak Aïcha matuñ loolu kon léegi waa kër Ali ñoom ñoo ëpp léegi nag bi nga xamee ne Aïcha dugal nañ ko ci néegu Ali maanaam ci askaram ci basam fa mu basé wu parce que Ali fa la nekk ñu daal daw léegi nag ñi ànd ak Ali am ku ci Ali daal doxe ndigal ni képp koo xam maa ngay daw rek bu ñu ko topp Aïcha daa mujj ci xeex bi mu daan ni laana allahu qatlata Usman laana allahu qatlata Usman léegi ñi ànd ak Ali maanaam yàlla rëbb ñu rey Usman lii lépp ñoo fi indi léegi nag ñi ànd ak Aïcha daan ni ñoom it ñu topp ci yàlla qatala allahu qatlata Usman yàlla rëbb ñu rey Ali dégg loolu daal di ànd ak ñoom daan ni qatala allahu qatlata Usman fi sahri wal jabal kon gis nga Ali moom ñoom ñoo bokk xalaat wante lan mooy ban problème moo am mooy Abdullah ibn Saba ak ñim àndal ñoo indi balbala bi juboo amoon na xeex narul woon a am ñoom ñëpp kenn ku ne juboo nga dañ doon dem wante ñëpp a réccu moo tax ndeysaan bi nga xamee ni Ali dem na ba réccu métti moom dem na ba Aïcha dugal nañ ko ci barab bi mu nekk foofa nag Aïcha fàttaliku waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi am na lu mu ko waxoon ni ko Ali dana am lu am sa digganteeg Aïcha yonent bi waxoon na ko ni ko dana am mbir moo xam ni dana am sa diggante ak Aïcha xam nga loolu tamit Ali daal di xaw a jaaxle sama diggante ak Aïcha mu ni ko waaw sa diggante ak Aïcha dana am lu am mbir dina ci am Ali daal ni man kon de xanaa kon boo man maa yées ci nit ñi mu ni ko déedéet yéesoo ci nit ñi de wante heure maanaam yéesoo ci nit ñi wante heure boo xamee ni nag bu ngeen bu loolu amee nang ko delloo ca
palaasam maanaam na nga ko jël yóbbu ko fa muy amee sécurité fardudha ila maniha yani ida kaana dalik fardudha ila maniha léegi Ali nag daal di fàttali ko kon la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon léegi xam nga Zubayr lu tax xeexul Talha lu tax xeexul Ali lu tax xeexul ndaxte ñoom demuñu woon pour xeex surtout nag bi nga xam ne Zubayr ak Ali xam nga Zubayr tase na ak Ali Zubayr tase na ak Ali yonent bi léegi nag Ali ni ko Zubayr fàttaliku la yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam est-ce que yaa ngi fàttaliku ba yonent bi waxee ne da nga mës a xeex ak man te bu boobaa yow yaa ma tooñ subhanallah gis nga Ali la muy fàttali yoon ni ko atadkuru anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal tuqaatiluni wa anta li zalim ba mu ko waxee rek Zubayr daal di fàttaliku loolu Ibn Abi Shayba moo génnee xadis bi waaye am na ci majhul am na ci maani naw min daaf wante ba tey manes na cee wettaliku est-ce que yaa ngi fàttaliku ba ma yonent bi ne bala yonent bi ne da nga xeex ak man te booba yow yaa ma tooñ Zubayr moom ci la bàyyiwaat moom xeexul ci la bàyyiwaat xeexul wante Ali tamit ba nga xamee ni fàttaliku ne la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax moom ci la jële Aïcha ci la ko terale moom indi ko ci sécurité am wante Zubayr moom xam nga dañ koo rey kan moo ko rey ak nuñ ko rey Zubayr dañ koo rey Zubayr benn waay bu ñuy wax ibnu Jurmuz moom moo rey Zubayr léegi nag nu mu ko reyee ñeneen nañu daf ko bett fexe ba doon wax ak moom Zubayr daal di jiitu mel la luy dem fekk dañ doon dem di julli ji ba waxee ni julli jot na muy dem di julli ji mu dab ko rey ko ñenn ñi da doon wax ak moom ni ko sëggal ma dee la mu sëgg ba mu jege see mu daal koy jam ñenn ñi nee nañu dañ koo fekk muy nelaw loolu nag moo gën a siiw daf koo fekk maanaam Ibnu Jurmuz daa fekk Zubayr muy nelaw teg jaaseem moom ci boppam xam nga kuy nelaw nag mënoo ci kuy nelaw moom loo jàmbar yaa ngi nelaw mu daal di jël jaasi ji nga xam ni moo jaasi Zubayr ray ko ci moom ci boppam ray ci Zubayr maanaam tooñ bu méttee Talha moom dañ ci lañ ko rey Talha ibnu Ubaydillah Talha moom dañ doon sànni fet far mu dal ko Talha moom jubluwuñu woon pour rey ko wante dañ doon sànni fet mu dal Talha kon Talha ci la génn àddina Zubayr ci la génn àddina Aïcha xaw na ci génn àddina Aïcha xaw na ci génn àddina pourtant Aïcha de moom naroon naa wàññeeku ndaxte Aïcha dafa am lu ko yonent bi alayhi salaatu waxoon fekk booba muy xadis Ibn Abbas yonent bi ni Aïcha fekk yonent dafa wax ay soxnaam ni leen ki nga xam ni moo ci borom gileem gu rëy gi kookee bu boobaa dana génn te bu génnee jëm ci ab barab dana àgg place bu ñuy wax xaw ab place boobee xaj ya fa nekk dana dégg mbaw ye ñu koy ñuy mbaw te kookee dinañu roy ci wetam ay nit ñu bare dina mucc wante gannaaw ba nga xamee ni xaw nañ koo faagaagal allahu akbar xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax dafa ni ayyatukunna saaxibatul jamalil adbab taxruju fa yanbaxuha kilaabu xawab yuqtalu an yaminiha wa an yasaariha qatla kathir thumma tanju ba'da ma kaadat muy subhanallah xadis bi Albani wéral na ko Al-Haythami wax na ci Majmu' Zawaid daani rijaaluhu thiqaat comme nim ñëwee ci Al-Fath
li xaafi ibn Hajar maanaam Aïcha ba mu dégg Aïcha ba mu ñëwee ba ci ab place dégg ay baw xaj yuy mbaw mu ni place bii ban place la ñu ne ko place bi xaw ab la tudd mu ni kon nag li ma gis mooy damay delluwaat du ma demaat de du ma ko kon léegi gis nga Aïcha bi muy dem moom ak Talha ak Zubair dafa noonu ñibbisiwaat dañ man daal maa ngi ñibbi damay ñibbisiwaat Aïcha dañ koo ndeysaan dañ koo forcé ci du forcé yenn force maanaam dañ ci wax dañ koo forcé moo tax bi xeex bi jeexee bi xeex bi jeexee Aïcha réccu na réccu métti métti ba mu del seen ndeysaan mu ni ndaxte Abdullah ibnu Omar moom non seulement bokkul wante dafa tere Xafsa naroon naa dem ànd ak Aïcha wante Abdullah ibnu Omar moo ne ko bul dem parce que Abdullah ibnu Omar rakkam la ñoo bokk ndey ak baay mu ne ko doo dem duma la bàyyi nga dem mukk moo tax gis nga rakk moo téye mag ni ko duma la bàyyi nga dem rakk bu góor moo téye mag ju jigéenam ni ko duma la bàyyi nga dem Aïcha ba mu ñëw Aïcha daal ni Abdullah ni ko boo ma tere woon ma dem ma bàyyi ma toog maanaam lu tax tere woo ma lu tax nga maanaam tere bi nga tere nga maanaam nga yemale ko ci Xafsa rek mënoon nga maa tere ñu ñëpp benn lañ boo ma tere woon du ma dem Abdullah ni ko ghalabani alayka rajulun axar mu ne dafa am benn waay boo xam ni kat comme moo la wax ba convaincre la te mooy Zubair parce que Zubair moo ni Aïcha nan dem bu ko defee nit ñi buñ la gisee bu ko defee ñu rus la nit ñi bu ko defee yàlla yéwénal seen diggante ci yow Talha tamit lu baax la jublu woon Zubair laay wax Zubair lu baax la jublu woon Talha lu baax la jublu woon Aïcha ba muy dem lu baax la jublu woon Ali ba muy dem lu baax la jublu woon ñoom ñëpp kenn ku ci ne lu baax nga jublu wante as-Saba'iyyuuna Abdullah ibnu Saba ak ay ñim àndal ñoo bon ñu dem baray ci Talha muy tooñ bu métti métti baray ci Talha baray ci Zubair moom ndeysaan biñ ko reyee Atika bintu Zayd ibn Amr ibn Nufayl ndeysaan Atika bintu Zayd ibn Amr ibn Nufayl nga xam ni doomu baayu Omar ibn Khattab ndaw si la ñuy wax ku bëgg a am shahada rek nanga ko takk man arada an yastashhid falyatazawwaj hadhihi mara ndaw si Omar ibn Khattab denc na ko ñu rey ko avant Omar ibn Khattab Abdullah ibn Abi Bakar dañ koo rey dencoon bu fekk booba ndaw si doon soxnaam Zubair denc na ko rey nañ Zubair ndaw si daal fi mu jaar ci ay borom kër ñëpp dañu leen rey dañu am shahada ndeysaan moom nag Atika bi ñu reyee Zubair mu defal ko marché ndeysaan mu daal di mi ngi ci waxaale mi ngi ci ŋàññ ki nga xam ne mooy ibnu Jurmuz mu daal ne ghadara ibnu Jurmuzin bi farisi buhmatin yawma alliqaa'i wa kaana ghayra mu'arradi yaa Amru Amru mooy ibnu Jurmuz mu ne ko yaa Amru law nabbahtahu la wajadtahu laa taa'ishan ra'sa aljanaani wala alyadi ثكلتك أمك أن ظفرت بمثله ممن يروح ويغتدي كم غمرة قد خاضها لم يثنه عنها طرادك يا ابن فقع العردد après mu ne ko shullat yaminuka in qatalta la musliman xallat alayka uqubatu almutaamidi ci la koy waxaal ni ko yow ibnu Jurmuz fekk nga koo xam ne fekk nga benn xeexkat bu mag a mag a mag nga bett ko kañ mooy keroog bisu maarakat Jamal mu ne ko yow Amr mooy Amr ibnu Jurmuz Amr ibnu Jurmuz la tudd ki ko rey mu ne ko yow kay moon nga koo yee ni ko pëkk ba mu jóg nga ne ko dama lay rey loolee boo ko defoon xam nga ni kon doo ci mucc yow sa bopp xam nga ni Zubair du sa morom ci la ko wax ne ni ko yàlla na la sa yaay ñàkk yàlla na la sa yaay ñàkk yow xam nga ni jekk nga ponkal mu mën a xeex jekk nga ponkal moo xam ni
xeex bu ne xuus na ko xeex bu ne xuus na ko lu ne jàkkaarloo nag moom te musuta tiit dara musuta tiit ku yow ku la gën a ku la ëpp doole sa mus koo tiit wax maag yow ci jeexantal bi nag mu ne ko shullat yaminu ko in qatalta la musliman am na riwaay bu naan wallahi rabbi in qatalta la musliman xallat alayka uqubatu lmutaamidi mu ne ko wallahi ki nga rey jullit dëgg nga rey yal na mbugalu koo xam ni dafa def ju ñaaw boo xam ne moo ko tey kookee nañ koy mbugal moomee yal na wàcc ci yow sa kaw yow mi nga xam ne yaay Amr ibnu Jurmuz Amr ibnu Jurmuz nag ba mu reyee ki nga xam ne mooy Zubayr nag bu leen fàtte ni mooy doomi bàjjanu yonent bi alayhi salaatu wasalaam Zubayr kan mooy yaayam Safiya bintu Abdul Muttalib Safiya mi xeexkat bu mag a mag la moom it maanaam Zubayr ak njàmbaareem mi ngi ko jële ci yaayam te mooy bàjjanu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax léegi kon xam nga ne kon Zubayr ak Ali ay doomi nijaay ak doomi bàjjan lañu seen ñaari way juree bokk ndey ak baay Abu Talib ak Safiya bokk ndey ak baay ak Abdullah léegi nag Abdullahi moo jur Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Abu Talib moo jur Ali Safiya moo jur Zubair kon yonent bi ak Ali ak Zubair seen ñetti way jur ñoo bokk léegi nag Amr ibn Jurmuz ba mu reyee Zubair ba mu ñëw ci Ali nag yaakaar ni parce que moom ci jaysh Ali la bokkoon mu ñëw ci Ali nag naan ko xataltu dagg bopp bi da ko rey dagg bopp bi indi ko ci Ali daan ne rey naa Zubair rey goo xam na nga koo fekk muy nelaw loolu du ak njàmbaare indi jaasi Zubair Ali daan ni bashir qatil ibn Safiyata bin naar Ali ni kooku bum fa dugg si bu leen ko bàyyi mukk muy agsi ci man tey na ngeen ko wax nag na préparé safaram wax leen ki nga xam ne moo rey ibnu Safiya rey sama doom bàjjan te mooy Zubair na préparé safaraam kon gis nga Ali demuloon pour xeex ak ñoom après Ali daal ni jaas ji mu ko rey jaas joo xam ni dalal na xelu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey dalal na xelu jullit ñi ba tey dimbali na yonent bi ba tey jaas ji ndeysaan léegi nag jamono yi dem ba doomu Zubair Mus'ab ibnu Zubair nekk waalil Iraq maanaam Mus'ab ibnu Zubair nekk gouverneur ci Iraq buur foofa nag maanaam ba mu nekkee waalil Iraq ci jamono après bi jamono ji weesoo ñu wax Mus'ab ni ko yow xanaa xamoo ni Amr ibn Jurmuz kii rayoon sa papa mi ngi fi fa hal laka fiihi kii rayoon sa papa Amr ibn Jurmuz mi ngi fi maanaam yow ci ñi nga yilif ci dëkk bi Amr ibn Jurmuz mi ngi fi xam nga foofu Amr day fekk mu màggat ndeysaan Mus'ab daal ni wax leen ko ni ko na génn dem yoonam kenn du ko wax duñ ko laal sax ndaxte Amr mi rayoon sama papa ni mu riche du ma ko weccoog Amr mi maanaam bu ma reyee Amr day mel ne kon léegi dafay mel ne ay nawle lañu maanaam Amr ci boppam xeebu gi mu xeebu ñàkk a tekk gi mu ñàkk tekki dara du ma ko weccoog sama papa naan damay bu ma ko rey ñu yaakaar nit laa rey bàyyi leen ko ma dem yoon du ma ko rey ñu yaakaar nit laa rey bu ko defee ñu ne kon Ali nga o weccool bokkul sax Zubair ndeysaan doon ko bari alal koo xam ni ku mënoon a joxe xam nga bu ne diw ku bari alal ku mën a joxe maanaam lu mu am rek joxe ko danaan joxe lu bare lu bari la daan joxe bàyyi woon alal ju bare bari lool sax lu ci bari nag daf koo séddale lu ci bari lool maanaam buñ ko doon xiima lim am lim buñ ko doon natt ci xaalisu léegi nii bu dee xaalisu Sénégal ay millions la yu bare ay millions yu bari
la bàyyi sarxe nañ ci yu bari ndax moom moo ko dénkaane woon ala kulli xaal noonu lañ ko rey du sax ñëw ci waxi Zubair xëy na buñ ñëwee ci Zubair mooy kan dinañ wax ñaata la bàyyi woon exact ak tamit ñan lañ ko jox loolu damay ragal mbir mi daal di wàññeeku ñëw ci Zubair ala kulli xaal foofu la xeex bi biñ paree ndeysaan Ali bi muy xool ñi nga xam ne ñoom la ñu rey mu ñëw ba fekk Talha ndeysaan daal di maanaam ñëw ba fekk Talha ibnu Ubaydillah Talha mi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko waxoon daal ni man araada an yandura ila shahidin yamshi ala rijlayhi falyandur ila Talha ibni Ubaydillah allahu akbar falyandur ila Talha ibni Ubaydillah képp koo xam ne bëgg ngaa gis martyr buy dox ci kaw suuf léegi nga xam ne nitu àjjana ku ba gis na xool Talha kon gis nga yonent bi junjoon na ci Talha junjoon na ni maanaam yonent bi junjoon na ni Talha moom ku ñuy faagaagal la Ali nag bi mu gisee Talha mu daal di ndeysaan mu fekk Talha noonu mu tëdd mu bokk ci ñi rey ndeysaan fekk boobu mi ngi taq suuf mu daal di ñëw ni ko maali araaka mujandalan bitturaabi ya aba Muhammad maali araaka mujandalan bitturaab Ali daal di jooy yu métte daani yow Abu Muhammad xoola nii ma gis la maanaam azizun alayya an araaka mujandalan taxta nujumi sama ya aba Muhammad maanaam yow Abu Muhammad metti na ma lool ma gis la nga taq suuf nii mu gis ma taq suuf ci biddéew yi maanaam ci suufu asamaan si ci kaw suuf si mu daan ni Ali daan ni wadittu anni mittu qabla hada bi 20 sana mu daan ni aka neexoon yàlla faat ma sama bakkan laata lii di am 20 fukki at li min ci taarixu Dimashq ibn Asakir al-Mukhtasar moo indi wax ji daani maali araaka mujandalan ya aba Muhammad bitturaabi taxta nujumi samaa'i wadittu an akuna anni mittu qabla hada bi 20 sanatan ndeysaan Ali daal di mujj na Ali bu gisee Muhammad ibn Talha dafay jooy Muhammad ibn Talha bi nag dafa bari li muy julli bari li muy sujjoot bañ tudde ko as-sajjaad sujjootkat bi kooku mooy kan mooy Muhammad ibn Talha ibn Ubaydillah kon gis na Talha rey nañ ko Zubayr rey nañ ko ñëpp maam saxaaba yi ñëpp rëccu Ali rëccu na kon gis nga li Ali wax aka neexoon lii moo ko fekk maanaam laata 20 ans ma génn àddina ndax li duma ko fekk Talha rey nañ ko Zubayr rey nañ ko Aïcha rëccu na gis nga Aïcha la wax Ibnu Umar ni ko lu tax terewoo ma dag maa waroon a tere ni ma bul dem kon duma dem kon gis nga maanaam xeex bi xam nga da nga naan Ali moo gañe ban gañe boo xoolee l'islam moo perte rey nañ ci ñu bare rey nañ ci ay saxaaba rey nañ ci ay taabi'un rey nañ ci Ali rey nañ ci Talha ak Zubair kenn desul ñan ñoo indi lii lépp mooy as-sabaiyatu te mooy ñan mooy Abdullah ibn Saba laanatullahi alayhi moom ak ñamu àndal ñooñu daal fokk l'islam moom nañ ko faagaagal rek moom dafa ñëw pour yàq l'islam xam nga kuy dem bay xalaat ni Aïcha moom nañ ko faagaagal benn kon xam nga ba tey dañuy fàttali ni Ali radiyallahu anhu ngir pour mu rey ña nga xam ne ñoo rey Ousmane léegi nii mënut a nekk moo tax xoola bi ñi biñ ko bëggee lan moo ci am mbir mu métti wante nag dañuy wax ni lii lépp yonent bi waxoon na ko junjoon na ko comme dana am mënuñ ci dara dana am xam
xam nga Ali di wax ni yeneen bi den Ali sa digganteeg Aïcha dana am mbir mu ci am dana am mbir mu ci am te bu boobaa na nga ko na nga yéwénal ci moom te nga yóbbu ko ci fi muy amee sécurité imam Ahmed moo génnee ci musnad alxaafid nee na xadis bi xasan wante Ali léegi pour wax ni lu tax booba Ali néewul waaw kon léegi lii na bañ a am wala Aïcha du ma dem wante déedéet daa fekk ni mbir mi fokk mu am li yaqdi allahu amran kaana mafulan foog lii am ñu jóge foofu nag ñëw ci ndaxte bu leen fàtte ni Muawiya ma nga Sham bu leen fàtte ni Muawiya ma nga Sham moom moo fa nekkoon Ousmane te Muawiya yëg na ni Ousmane rey nañ ko léegi nag Ali lañ jaayanteel léegi nag Muawiya lu mu wax moom dafa ni moom ndaxte Ali moom dafa ni dafa yónnee ngir Muawiya ngir folli Muawiya ci Sham daa di fal keneen ba mbir mi ñëwee Muawiya ni ñu indil ko lettre bi wane ni moom folleeku na Sham ma wax ni Muawiya Sham am na fa 2 fukki at maanaam jamonoy Ali rek Muawiya mujj na waa Sham ñëpp ko bëgg mu jiite leen jiite bu rafet léegi nag tey ñu bëgg ko folli Muawiya ni kan moo digle lii ñu ne ko Ali mu ne Ali man ci sama bopp ba léegi dama jaayantewul ba ngeen may folli ñi rey sama doomu baay te mooy Ousmane maa gën a jege na ma Ali jox ñi rey Ousmane bu ko defee man ma rey leen bu ma jëflanteeg ñoom ba pare nag ma jox ko Sham amul problème Ali tamit loolu nanguwu ko Ali nanguwul loolu Muawiya lànk na ni man duma jaayante tey duma nangu folli gi lettre bi duma ko exécuté parce que nanguwuma ko ndaxte lu tax Ousmane sama doomu baay la bul fàtte ni Muawiya kan moo ko jur Abu Sufyan kan moo ko jur Abu Sufyan mooy waaw Abu Sufyan kan moo jur Harb moo ko jur Harb kan moo jur Umayya kan moo jur Abdu Shams Ousmane kan moo jur Affan kan moo jur Abul As kan moo jur Umayya kon gis nga Umayya ci Umayya la Abu Sufyan ak Ousmane tase kon léegi Abu Sufyan min bani Umayya Ousmane min bani Umayya kon léegi Ousmane maamaatam maanaam Abul As ibnu Umayya léegi Abul As moom mooy général moom mooy dama juum Abul As moom moo génération kii la génération Harb la Abul As génération Harb la papa Abu Sufyan Affan di génération Abu Sufyan ci boppam Muawiya di génération Ousmane kon gis nga ay doomi baay lañu kon Muawiya moo gën a jege Ousmane Muawiya ci boppam moom mooy laaj deretu Ousmane dañ ko rey léegi nag man sam bopp ñi ko rey man maa koy laaj Ali nag daal ni loolee du ci dal daal di Ali daal dajale soldaar mat na 100 junni nit jëm Sham ca Muawiya parce que Muawiya foog mu bu leen fàtte maanaam demu Ali ca Muawiya bokkul ak demam ca maarakatul Jamal ndaxte Ali dafa dem ngir ngir mook Muawiya ngir forcer ko Muawiya bàyyi nguur gi Muawiya du ma ko def léegi Ibnu Abbas ci boppam nee na Ali bul dem Xasan doomu Ali nee na Ali bul dem Xasan doomu Ali tere na Ali ni ko bul dem Ibnu Abbas nee na Ali bul dem
xam nga ni Muawiya dañ koo xam nga ni Ousmane dañ koo tooñ bu leer nañ te Muawiya mi maanaam da koy jooy te noppeegul léegi nag li ma gis mooy bul toogal fi nga toog arab yi ci boppam dinañu ñëw indil daañu ñëw ba jox la mbir mi maanaam mbir mi sa loxo lay mujj wante toogal Ali déggul wax Ibnu Abbas Ali daan ni ko Ibnu Abbas ni ko idan la yamlukanna Muawiya kon nag Muawiya dina nekk buur ci sa kaw maanaam Muawiya fokk dina ko nekk Ibnu Abbas dafa istinbaat li nan istinbaat la mooy istinbaat mooy jeqi ab maanaam atte nga jële ko ci ay alquran Ibnu Abbas daani Ali yaakaaruma ni boo demee Muawiya da nga ko gaañ li nga bëgg ci moom doo ko am ndax yàlla moo ni wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyihi sultaanan maanaam koo xam dañ koo rey te tooñ ko xamal ni nag ki nga xam ni mooy kilifaam ki nga xam ne mooy ki gën a yey ci ki ñu rey ki ci gën a yey kooko yàlla defal na ko aw doole maanaam doole ji day am doole lu tax bu boobaa moom ci boppam mooy am lay ci kaw ki rey te Muawiya am na lay ci kaw ñi nga xam ñoo rey Ousmane te léegi nag Muawiya dafa bëggoon a profité ñi nga xam ne mooy jeesu Sham maanaam soldat yi féete waa Sham Muawiya daf caa bëggoon a profité daal di songi ñi nga xam ne ñoo rey Ousmane parce que Sham dañoo gëm Muawiya Ali tamit d'accord ci léegi nag kon Ali maanaam préparé na jóg na moom ak soldaaram ma nga jëm Sham ca Muawiya parce que Muawiya foog léegi Muawiya ak Ali kon gis ngeen seen wuute Muawiya bañul Ali de déedéet moom it d'accord na ne Ali moo gën a yee sax nekk xalifa amul problème wante na ne comme man Ousmane sama doomu baay la Ousmane sama mag la rey nañ ko léegi nag ñi rey Ousmane Ali na ma bàyyi ak ñoom Ali tamit daan ne ñi rey Ousmane li ma gëm mooy yow li nga gëm mooy dañ leen a war a rey wante du léegi ñëwal nga jaayante ba pare ñu wax ci affaire ñi rey Ousmane Muawiya daan loolu du ko def Ali ñëw ba ci ab place bu ñuy wax Siffin ci biir Sham la mais àggagul ca Muawiya yëg ne Ali préparé na téeméeri junni nit jëm si ci moom Muawiya daal dajale waa Sham gépp wax ak ñoom daal ni leen inna aliyan nahada ilaykum fi ahli al-Iraq faman ra'yu daal ni Ali de moom day préparé na xeex bu metti mi ngi jëm si ci ñun ànd ak waa Iraq léegi lan ngeen ci xam ñoom ñëpp daa di ndeysaan dóor seen sikkim yi ci seen dënn yi loolu mooy lan ñu daal di dëngalu ñoom ñëpp mooy lan mooy ñu ànd ak Muawiya maanaam ñoom ñëpp ñu ni ko ñun daal mbir mi sax ñun daal lépp a ngi sa loxo loo wax rek benn waay bu naan Zulkila al-Himyari daal jóg ni ko alayka ar-ra'yu wa alayna al-fi'al wa an-nasu sukut daal ni ko yow yaa amira mu'minin loo xalaat ba digle ko ñun loolu la ñuy def kon gis nga Sham ni ñu ànd ak Muawiya ànd nañu Muawiya lool bon naka noonu par contre Ali noonee la wax ak waa Iraq daan leen inna Muawiyata nahada ilaykum fi ahli Sham faman ra'yu ñoom nag fa adabba ahlul masjid yaqulun ya amir al muminin ar-ra'yu kada ar-ra'yu kada kon gis nga waa
iraq li ñu tontu Ali bokkul ak waa Sham la ñu tontu Muawiya Sham moom dañoo ànd ak Muawiya 100% ñoom ñëpp kenn desul léegi waa iraq nag iraq Ali ni leen Ali daal di yëg ci minbar bi daal ni inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu daal ni yéen waa iraq Muawiya préparé na pour jàmmaaroo ak yéen lu ngeen ci xam yéen waa iraq Muawiya ma nga ànd ak waa Sham préparé jàmmaaroo ak yéen lan ngeen ci xam jàkka ji commencé riir kenn ku nekk naan nii la ñuy def kii nii la ñuy def kii ni léegi nag maanaam dëppoo wuñ ci benn xalaat kenn ku nekk sa xalaatu bopp kii indi xalaat kii nii lii la ar ra'yu kaza kii naan nii la kii naan nii la mbir mi bari ba Ali xamatul ñoom li ñuy wax Ali daal ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un daal di wàcc Ali wàcc na minbar bi ndaxte Ali ci boppam xamatul waa Sham lañ la ñuy waxati maanaam waxu parce que léegi dëppwuñ ci benn xalaat foofa nag maanaam kon gis nga ahlu Sham ak ahlu Iraq gis nga ni ñu kii foofa nag abu Muslim al-Khawlani dafa ñëw ci Muawiya moom moo jóge ca Ali ñëw ci Muawiya ni ko a anta tunazi'u aliyan a anta mithluhu yow yaay xëccoog Ali yow Muawiya yow da ngaa bokk ak Ali maanaam yow ak Ali yéen a bokk daraja yow comme Ali nga bëgg a nekk da nga ni comme Ali la mu ne ko déedéet bokkuma man nekkuma man duma comme Ali de maanaam est-ce que yow comme Ali nga mu ne ko déedéet Muawiya ne ko laa wallah inni la a'lamu anna aliyan afdal wa ahaq bil amr walakin alastum ta'lamuna anna Usmana qutila mazluman wa ana ibnu ammihi wa ana atlub bi damihi loolu moom Muawiya am na ci droit Muawiya dafa ni xam naa ne Ali moo ma gën fuuf moo ma gën a yey tamit ci nekk xalifa man boo xanteewu ma ak moom de walakin xamuleen ni Ousmane dañ koo rey tooñ ko kooku yéen xam ngeen ko Ousmane sama doomu baay la man nag léegi li ma bëgg mooy deretu Ousmane lay laaj jeex na pare naa ci ñu ñëw wax ko Ali mu naan leen nag fa'tu aliyan fa qulu lahu falyadfa ilayya qatalata Ousmane kese loolu laa bëgg wa usallimu lahu al umur dem leen ci Ali ngeen ni ko na ma jox ñi rey Ousmane kese bu ko defee ma jox ko xilaafa geeg lépp li ci des ma jox ko waa Sham léegi Muawiya dafa téye ci waa Sham du joxe Sham lu tax nañ ko jox ñu rey Ousmane ba pare buñ ko joxee ñu rey Ousmane moom loolu dem leen ci Ali ngeen wax ko ni ko xool dafa ni fatu aliyan ne parce que Muawiya ba léegi jàppul ni Ali moom mooy njiit na ko jox daa ñu rey Ousmane parce que Ousmane nañ ko rey xam nga tamit Muawiya Ali gaa xëy na moo gën a jege nekk ci dëgg Ali moo nekk ci dëgg borom xam-xam loolu lañ wax wante Muawiya tamit dinañ ko comprendre ci am mbir loolu mooy boo gestoo nañ ñu rey Ousmane ak nañ ko def nañ ko faagaagale bu boobaa Muawiya da nga koy comprendre situation wante Ali mun la ana ñi rey Ousmane Ali anañu Ali nag mun te jox Muawiya lu nekkul ci loxoom Ali nee na Ousmane ñi ko rey ñooñu ñu war a toppi lañ wante anañu léegi ñii loo bëgg ma jël ay nit leen mi ngi nii mënuma ko loolu mënuma ko ba tax na moom fokk mu jaayante kon Ali nanguwul loolu Muawiya moom it nanguwul loolu léegi nag kon fokk xeex am xeex mënut a ñàkk fokk xeex am xeex mënut a ñàkk wax naa ni Ali soldaaram téeméeri junni lañ Muawiya soldaaram juróom ñaar fukki junni nit lañ
xeex boobu nag ci leen rey Ammar ibn Yasir. Ammar yonent bi ne ko yaa Ammar taqtuluka alfi'atul baaxiya xadis muttafaqun alayhi mi ngi ci Buxaari. Ammar yow de léegi nag alfi'atul baaxiya bi bala ñëw ci xeex bi alfi'atul baaxiyatu bii yonent bi wax ci loolu nag ci loolu ñi bañ Muawiya ci la ñuy ngoy bañu ni Muawiya moom nekkul ci biir l'islam. Muawiya mi ngi ci digg l'islam sax. alfi'atul baaxiya dañu Ammar ñoo def ne Ammar yow de ñaari kuréel bi nga xam ne moom moo nekkul ci dëgg maanaam kuréel bi nga xam ne moo juum moom nekkul ci kuréel googu moo lay rey. moo tax imam Ahmed dañ koo laaj xadisu taqtuluka alfi'atul baaxiya mu ni laa atakallamu fihi tarkuhu aslam kama qaala rasulu sallallahu alayhi wa sallam qatalathu alfi'atul baaxiyatu daat not imam Ahmed dañ koo laaj ni ko waaw li fi'atul baaxiya moom xadis fi'atul baaxiya mu ni loolu daal duma ci wax bàyyi noonu moo gën ni ko yonent bi waxee nag am na maanaam kuréel bi nga xam ne moo nekkul woon ci yoon kuréel boobu rey na ko pare nañ ci wante nag boroom xam-xam yi ñi ci ëpp daanaka ñëpp rek d'accord nañ ci ne Ali moo nekkoon ci dëgg wante nag noonu rek la ñuy d'accord ci ni bu kenn wax lenn Muawiya bu ko kenn jëm Muawiya bu ko kenn jëm ci lenn foofee fii lañ koy yemale insha allahu rabbi jotaay biir ñëw nag ñu wax Muawiya ak Ali fan la ñu mujje ak tamit xeex yooyu ñan ñoo ci bokk ci saxaaba yi ak ñan ñoo bokkul. am na ñoo xam ne bokk nañ am na ñoo xam ne bokkuñu noonu la ñuy jaare ba dugg ci qissatu at-tahkim. hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi